bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi kon bi mooy xadiisu fukkeel ak ñeent daa tàmbale xan Omara radiallahu anhu xaala wax na baynama naxnu ba nga xamee ne nun juluusun way toog lañu inda rasulillah fa yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin benn bis istala amut lu ma ñu feeñ xale naa ci nun rajul waay shadidu bayaadi siyaab ko ji tar weexaayu yére shadidu sawaadi shaari ko ji tar ñuulaayu kawar laa yuraa def gis xale yi ci moom ataru safar jeexiti tukki wala yaarifoo te du ko xam min naa ci nun ahadun kenn xataa jalasa ba mu toog ila nabi jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada tamu wéer rukbatayhi yaari bëti woom ila rukbatayhi jëm ci yaari bëti woom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wadaata mu teg kaffayhi yaari tenqam ala faxisay ci yaari luppam waxaala tam wax yaa Muhammad axbirnii wax ma an islaam lan mooy lislaam fa xaalata wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko lislaam di an tashhada mooy nga seede an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illa allahu ndara yàlla wa anna muhammadan naka muhammad rasulullah ndawul yàlla wa tuqiima ta ngay taxawal asalaata julli wa tu'tiya ta ngay joxe azakata azaka wa tasuuma ta ngay woor ramadan wa taxujja ta ngay aj albayta kaaba ga ini sataxal dim attan nga sabil aw yoon ilahi jëm ci moom xaala mu ne ko sadaqta wax nga dëgg fa ajib naa ñu yéemu la ko ñel ko yasaloo da koy laaj wa yusaddiqoo te mu koy dëggal xaala mu ne ko fa axbir nii xibaar ma xanil imaan lan mooy ak gëm lan mooy ngëm xaala mu ne an tu'mina mooy nga gëm billaahi ci yàlla wa malaikati ak ay malaayikaam wa kutubi ak ay téeréem wa rusuli ak ay yonenteem wal yawmi ak bis ba àlaaxira bi aj mujj wa tu'mina da ngay gëm bil xadari ci ab dogal xayrihi moo xam aw yiwam wa sharri ak aw ayam xaala mu ne ko sadaxta dëggal nga wax nga dëgg xaala mu ne waat ko fa axbir nii xibaar ma anil ixsaan lan mooy ixsaan rafetal xaala mu ne mu yonent bi an taabuda mooy nga jaamu allah yàlla ka annaka ba daanaka yow taraahu danga ko gis fa in lam takun dem nekkoo taraahu di ko gis fa innahu naka moom yaraaka mi ngi lay gis xaala mu ne ko fa axbir nii xibaar ma xani saa kañ la bis penc xaala mu wax moom yonent bi mal mas'uulu déet kañuy laaj xanaa walis waxtu bis penc bi aalama muy gën a xam mina saa'il ci aji laaj ga xaala mu ne ko fa axbir nii xibaar ma xan amaaratiha walis ay màndargaam moom bis penc xaala mu ne ko an tali damay mu jur alaamatu jébbeer rabbataha ab sangam wa an tara ngay gis alxufaata way fandaañ ya mu ñu sulu dal alxoraata ña di way rafle alxaalata ña di way ñàkk rian ashaay ña di way sàmm ay gàtt yatataawalu na ñuy sutante fil bunyaan ci ay tabax su man talaxa topp mu dem fala bistu tama sax maliyan ab diir su ma xaala topp mu wax moom yonent bi yaa Omaru yow Omar atadri ndax danga xam mani saa'il kan moo doon aji laaj ji xultu ma ne ko allahu yàlla wa rasulu ak yonenteem aalamu ñu gën a xam xaala mu ne moom yonent bi fa indahu naka moom jibril la ataakum dikkal na leen yuallimukum di leen jàngal diinakum seen diine rawaahu muslim. Omar ibnul Xataab nee na benn bis dañoo mas a toog ci yonent bi am benn waay bu ne jaseet dugg si boo ko gisee mi ngi sol yére yu weex tar karaw mi daa ñuul kukk boo ko gisee ne doo jàpp ne daa jóge fu sori maanaam doo jàpp ne ci ab tukki la jógee ndax ku jóge ci ab tukki moom da ngay sonn wala ñu gis ci yow jeexatu pënd rawant nag ñoom jamono yooyu nga xam ne sax ku ma saa jóge ci ab tukki da nga daa war baa ngay dox waaye nee na kii moom boo gisee doo xam ne daa dox ba sonn man daal doo gis ci moom jeexati tukki tey kenn ci ñun xamu ko mosuñu ko gis daal di ñëw ba toog ci yonent bi daal di jël bëti woom bi sës ko ci bëti woom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
daa jël ay tànkam moom waa ji teg ko ci ay poojam nag maanaam daa jublu wax dafa toogi ni kuy jàng noonu lay toogee daa ne ko yow Muhammad wax ma lan mooy lislaam yonent bi ne ko lislaam day mooy juróom yi mooy nga seere ne amul benn buur bu dul yàlla man mii ndawul yàlla la ngay taxawal julli juróom joxe asaka di woor weer Ramadan di aj màkk boo ko mënee waa ji ne ko wax nga dëgg de da ko wax nga dëgg waxin boo xam ne xamoon naa li nga wax maanaam li nga wax ni nga xamoon naa ko njëkk nga ma koy wax tey bu fekkoon sax li nga wax du noonu ma ne la du noonu xamar ne loolu tax mu yéem ñu lool ndax moom mosuñoo xam ne mas naa toog ci yonent bi sax tey mu ñëw rek laaj ko ne ko wax nga dëgg waxin boo xam ne xamoon na li yonent bi wax gannaaw bi mu ne ko waat wax ma lan mooy iman faax biir ni xanil iman lan mooy ak ngëm yonent bi ne ko iman de juróom-benn yi la mooy nga gëm yàlla ci boppam gëm malaayika yi gëm téere yi mu wàcce gëm yonent yi mu yónni yëpp gëm bis penc gëm ab dogal la ci ak yiw ak la ci ab safaan la ci neex ak la ci naqari mu ne ko waat wax nga dëgg de comme bee rek wax nga dëgg waxee ni koo xam ne xamoon na di ko yonent bi wax nii mu ne ko waat fa axbir nii xanil ihsaan wax ma lan mooy ihsaan mooy rafetal yonent bi ne ko ihsaan day mooy nga jaamu yàlla te rafetal njaamu ga sellal ko ba mel ne yaa ngi koy gis loolu mooy daraja bi gën a mag ba ci topp mooy ba gën a suufi mooy nga jaamu ko te rafetal ko ba mel ne ba nga jàpp ne moom mi ngi lay gis moom yàlla donte gisoo ko mooy fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka kon daal ihsaan mooy noonu mooy nga jaamu yàlla te rafetal ko ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom loolu mooy bi gën a mag nag daraja bi gën a mag ba ci topp mooy boo jàppee ne yow gisoo ko it nga jàpp ne moom yàlla mi ngi lay gis dañ ci joxe misaal sax ci àdduna bi kilifa boo xam danga ko fonk rek ba nga ragal ko bala santoon ab liggéey ba noppi nag taxaw di la xool yow nga ko gis mu lay gis xam nga kon loola danga ci sonn lool ba boo ci noppee xolam sedd moom kilifa googu léegi nag bu fekkee moom taxawul jàkkaarloo yow sax waaye sori na la waaye fa mu toog moom ma nga lay gis yow gisoo ko waaye moom mi ngi lay gis teewut xam nga xam ne mi ngi lay gis danga bàyyi xel liggéey boobu lay def la bu baax a baax ba boo ci noppee xolam sedd loolu dañ koy misaale ihsaan rek kon bu njëkk bi mooy bi gën a mag mooy nga jaamu yàlla rafetal ko sellal ko ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo ak moom bu fekkee boobu àggoo ci nag nga jàpp ne moom mi ngi jàkkaarloo ak yow moo ci topp mu ne waat yow yonent bi wax ma lan mooy kañ la bis penc xanis fa axbirnii xanis saa bis penc kañ la yonent bi ne ko loolu moom man mi ngi koy laaj gënuma la koo xam bis penc moom yàlla mu wax ne dana ñëw moom rek moo xam kañ la ñu ko wax ne inna saa'ata aatiyatun akaadu uxfiihaa li tujzaa kullu nafsin bimaa tasaa suñu borom bis penc daa làq kañ la xamalu ko kenn moom rek moo ko xam moo tax yonent bi ne ko man mi ngi koy laaj de gënuma la koo xam mu ne ko léegi wax ma lan mooy mandarga bis penc yi nga xam ne yooyu bu ñëwee rek ñu xam ne kon xaw naa jege yonent bi ne ko benn bi mooy jigéen jur ab sangam an talidal amatu rabbataha loolu nag moom ñu koy firi dañ cee wuute wax yu bëree bëri am nañu ne mooy ab jaam bu fekk ab sang bu fekkoon daa yor ab jébéer ab jaam bu jigéen bu amee moom doom nga xam ne doom ji lay gor lay doon te yaayam jooju ab jébéer la ab jaam la ba tey te daanaka ndegam bàyyee ma ko moom day mel ne moom doom ji moo ko moom rek te gis nga ne doom ji gor la mu yaayam ab jaam la am ñu ne lim ci jublu mooy àdduna day dem ba yàqu ba nga xam ne ñoo waroon a jiite léegi ñooy nekk maanaam nañ yilifoon ñooy mujj léegi daal di jiite nag nekk ca kanam nga xam ne barab boo dem daal ña fa jiite moom ñooñu lañ waroon a jiite léegi nag ñu jiital leen ñu nekk ca kanam ñu wax loolu te ba àdduna yàqoon noonu ba nga xam ne foo dem rek ñu jiite nii moom waruñu woon a jiite ñoo waroon nekk ca gannaaw am ñu ne bu demee ba nga xam ne doom yi duñ teg fenn seen yaay nga xam dañ leen doyadal ak ŋàññi rek
dañuy jëflante ñoom daal jëflante ab jébbéer akub sang. ndax ma ne waqiila maanaahu an yuksira al xuquuqu fi l awlaad fa yuaamila al waladu ummahu muaamilata sayidi amata min al ihanati wa sab. nga xam day mel doom yi duñ teg fenn seen yaay lu leen neex rek ñu wax leen daanaka daal dañuy jëflante ñoom jëflante ab sang akub jébbéer. mais loolu nag bokk na ci màndarga mujj jamono yi ñu koy firi nag ñoo ci wuute noonu. yonent bi ne ko beneen màndarga mi nag mooy nga dem ba gis koo xam ne nañ ko xamee woon mooy topp ci jur gi sàmm nekk ku ñàkk koo xam du am lu mu sol sax du am yëre yu mu sol du am dàll yu mu sol. nga gis leen dem ba àdduna neex nag alali àdduna bari ñu ngi tabax rek di dem di étage di teg ca kaw di sutante dem ba nga xam dañuy puukarante seen biir sax kii naa bunyaani atwal min bunyaanik kii naa ko bunyaani ahsan min bunyaanik nga xam ne ñoom dañuy dem ba ci puukarante seen biir. wante ne ko loolu bokk na ci màndarga mujj jamono yi nag maanaam koo xam ne boo gëstu woon bàyyam bi rek ba maamam mu yàggul mi rek ci àll ba la nekkoon topp ci jur gi sàmm nekk ku ñàkk koo xam ne ay dàll yu mu sol sax ba ay yére amu ko moom na mu ñëw dem ba àdduna bari mu bari ay pexe wute ko nu ne nag man nag di ci puukarewu di tabax di teg rek di waxante naa maa la gën a guddile tabax ba maa la gën a rafetle ba yooyu def na ko loolu nag bokk na ci màndarga mujj jamono yi nag. ki doon laaj nag bi mu laajee lii rek daa dem man talaxa Omar ne ma toog ab diir yonent bi ne ma yow Omar ndax xam nga ki doon laaj bii ndax xam nga ki doon laaj nii ma ne ko yàlla yonent bi day ñoo ko xam allahu wa rasulu alam. yonent bi ne ma kooku day Jibril la daa ñëwoon di leen jàngal seen diine rek te jaare ko ci di laaj ma koy tontu. kon nga xam ne kon diine moom ñett yi rek la génnul ñett yi mooy iman islam ihsan. iman mooy gëm, islam nag mooy wéyale santaane yàlla yi jëfi zahir yooyu kii tuddi baat seere yeeg julleeg woor weeru koor ak joxe asaka ak aj Makka ak yooyu juróom yooyu. ihsan nag mooy jaamu nga nga rafetal ko lool ba mel ne yaa ngi gis yàlla te loolu moom mooy daraja gën a mag. boo àggut foofu nag nga jàpp na nag yàlla mi ngi lay gis. kon loolu mooy iman islam ihsan diine nag ñett yooyu moo tax sëñ bi daanaka sëñ bi mag bi loolu rek la daa faral di jàngale. xool yi am na téere yoo xam ne ñett yooyu la ko jagleel taw si xaar ak subaa nag ba ci sax ndénk yi mu daan dénkaane mag ñeeg yëpp rek dawut génn ñett yooyu iman islam ihsan. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokki kon bi mooy xadiisu fukkeel ak juróom daa tàmbale an abi malik alxaaris ibni aasim al ashari radiallahu taala anhu qaala wax na rasulillahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne at-tahuuru laab chatrul iman mooy gën wàlluk ngëm. walhamdulillah tam la uday feesal al misaana balaas ba. wa subhanallah walhamdulillah tam la aani danañu feesal ñoom ñaar aw tam la wala dana feesal maa la nga xam ne bayna samaa yi nekk na diggante asamaan wal ardi ak suuf. wa salaatu julli nuuru leer la. wa sadaqatu saraxa burhaanun aw layla. wa sabru muñ diyaa'un ak leer la. wal quraanu alquran xujjatun aw layla laka ñeel la aw xaleek wala mu war la mu daanu sa kaw. kullu naasi képp ci nit ñi yaxdu dana xëy fa baa'ihun am na ci aji jaay nafsahu boppam fa mu'tiquha mu aji goreel ko aw mubiquha wala mooy aji alak ko rawaahu muslim. ku ñuy dàkkantele abu malik al ashari yi moom nag aw turam dëgg-dëgg daa bari ay wuute lool waaye ñu ngi ko indi ci yax bi mooy alxaaris ibnu aasim. am na ñuy wax naan alxaaris ibnu alxaaris ba alxaaris ibnu kaab am na ñuy wax tur yu bari bari fekk moom daa bokk ci saxaaba yi nga xam ne
dañoo siiwee woon seenu dàkkantel ba seenu tur dëgg-dëgg ñu bari dañ ci wute duñ ko xam. mel ne Abu Hurayra nga xam ne ñu bari dañu jàpp ne Abu Hurayra la tudd sax fekk daa bari ay wute lool lu turam dëgg-dëgg la ci gën a siiw na mooy Abdurahmaan ibnu Saxr. Alxaaris mii nag mel ni noonu la daa bari ay wuti waaye yax bi ñuy xoolee moom Alxaaris ibnu Aasim lay def te mel na ne siiw na ci moom it turam woowu. waaye Abu Malik moom daal moo wax ne Yonent bi daa waxoon ne laab mooy génn wàllu ngëm. imaan nag ngëm foofu am na ñu wax ne julli la ca jublu mel na bi yàlla waxee ci alxuraan ne wa maa kaana allaahu li yudii'a imaanakum nga xam ne suñu borom imaanakum foofu salaatakum la jublu salaatakum ila baytil maqdis. am ñu ne kon nag noonu la fii da cee jublu laab mooy génn wàllu julli nga xam ne ni ñu koy waxee naan julli bi daa wér balaa wér faw laab da koy jiitu laab day mat mu door a wér. am ñu ne kon loolu la ci Yonent bi jublu ne laab mooy génn wàllu julli. am ñu ne déedéet comme ni nga ko waxee rek ne laab mooy génn wàllu ngëm dëgg-dëgg nga xam ne la ñuy fay ci ak ngëm daal genn wàll ga la ñuy fay ci ak laab. waaye nag mel na ne bu njëkk bi moom moo gën a neex a dégg mooy firee ko julli. mu teg ci walhamdulillah tamla ul mizaan maanaam baatub alhamdulillah sant yàlla mais daa rëy lool te bari ay tiyaabu ba bu ëllëgee bu ñuy peese jëfi jaam ñi buñ ko tegee ca balance ba rek balance bi daal di fees dell ba dara du ca xajati muy tiyaaba yi alhamdulillah wax baat bi kon loolu mat nay bari. mu teg ne wa subhanallah walhamdulillah tamla aani aw tamlaw maa bayna samaa'i wal ardi fi mu ne tamla aani teg ci aw loolu shakkun min ar-raawi la maanaam kii nettali mooy sikki sàkk wax bi Yonent bi lu mu ci wax waaye max naa moom benn la. Yonent bi daa wax ne subhanallah walhamdulillah dañoo rëy lool bari tiyaaba lool boo ko misaale woon jëmm day mel ne jëmm ji fees na diggante asamaan ak suuf ni mu yaatoo lu ko fees loolu rëy la mu ne subhanallah walhamdulillah nag ni mu rëyee boo ko doon misaale jëmm day mel ne kon jëmm ji fees na asamaan ak suuf kon loolu mat na di baril muy subhanallah walhamdulillah. am na beneen xadis bu Yonent bi wax ne am na yaari baat yoo xam ne daa neex a tudd ci aw làmmiñ maanaam yomb ba noppi yàlla bëgg leen te day diisal ay balaas daan ne nag subhanallah walhamdulillah la. salaatu nuurun julli leer la goo xam ne ubbi sa xol di la gindi ba ngay mën a def lu baax tey dalay tee def lu bon moom julli. ni ko suñ borom waxee inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar kon julli daal leer la goo xam ne moom dalay leeral di ubbi sa xol di la gindi ci jëf yu baax yi ba nga koy mën a def ak yoonu jub ba tey di la tee def lu bon. rek ci ne was sadaxatu burhaanun maanaam saraxe firnde la ci ne ki koy def moom ku gëm yàlla dëgg-dëgg la ndax alal moom daa sax ci xol lool nit ki da koy bëgg léegi bu fekkee da koo nangoo génne ci coobareem rek loolu day wane ne kii ku gëm yàlla la. xam nga bu doon azaka ñu ne azaka moom force la daa war mënut a ñàkk waaye bu dee sarax moom loolu du farata dañ koo sopp rek digg ci ak tiyaabu ju bari bari waaye nekkul lu war a war. ki nga xam ne day génne alalam ci yoon yi di ko def ci yoon yàlla te nekkul lu ko war loolu day wane ne kooku gëm yàlla ndax alal ni mu saxee ci xol ak nit ki ni mu koy bëggee. waaye nag nga xam ne moom saraxe lu baax a baax la lu baree baree bari tiyaaba la Yonent bi wax na ci lu baree baree bari borom it noonu ci alxuraan di ko ne alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaar sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun nga xam ne kon daal moom sarax moom baax naa def lool bari na tiyaaba lool. léegi was sabru diyaa'un muñ leer la maanaam muñ moom daanaka daa mënta ñàkk daa rëy ba daanaka mënta ñàkk ci jullit bi faaw mu ngànnaayoo ko takkaayoo muñ. moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne seeni mbir na ngeen ci dimbali ko julli ak muñ wasta'iinu bis sabri was salaat muñ ak julli. daal nee na muñ da nga koy jàppe ab làmp boo xam ne moo lay leeral rek di ànd ak moom mu lay niital ndax moom mënta ñàkk. nag ñett yii la muñ ci li yàlla digle di ko def ak li yàlla mooy yàlla maanaam li yàllay tere nga muñ ba doo ko def boobu nag moo ci gën a màgg moom li yàllay tere
nga muñ ba doo ko jege ak muñ nag ci xeeti musiba yeeg tartar yi am ci àdduna ak nattu yeeg yooyu ci àdduna moo tax Sidna Ali waxoon ne ala inna sabra min al iman bi manzilati ar-ra's min al jasad fa ida qutia ar-ra's baada al jasad ba ne woon gëm yàlla boo ko bëggoon a misaale yaramu doomu aadama mën nga ne muñ mooy bopp ba daane bopp nag fu ñu ko daggee yaram wa daal di dee xam nga bopp moom lu mu nekkul rek loolu dund mooy nag bu bëggoon a misaal ngëm yàlla ci yaramu nit ki mën ngaa wax ne kon muñ moom mooy bopp ba mën ngaa dagg beneen cër moom te jëmu jay dund waaye bopp moom boo ko daggee rek loolu du dundati moo tax mu bëgg a wax ne gëm yàlla ak muñ dana ànd daanaka buñ tàggoo kon muñ moom lu baax a baax la moom it yàlla wax na ci lu bari moom ci wax ci lu bari moom mu teg ci ne alquran xujjatun laka aw alayka maanaam alquran moom bu fekkee yàlla daa defoon nga mënoon ko ba noppi daa ko jëfe ci àdduna kon nee na bu ëllëgee man xëy aw lay doon boo xam ne moo lay layal di la défendre ba nga mucc jàll ci jàmm amuk texe waaye nag bu fekkee dawoo ko jëfe moom ci àdduna aw lay doon boo xam ne day layante yow ba yay la nag ndax ñàkk gi nga ko ñàkk jëfe kon alxuraan moom noonu rek la xujjatul laka aw alayka mën naa doon lay woo xam ne moom moo lay layal di la défendre ba nga jàll bu mucc bu fekkee nag yaa ngi ko daa jëfe bu fekkee jëfe woo ko woon nag day layante yow moom ci boppam ba yay la nag far benn mel ne Abdullahi ibn Mas'ud mas naa wax lu mel noonu ne alxuraan moom day tinu te ku ñu nangu am tinam la bu fekkee toppoon nga ko rek daa ko jëfe rek womat la jëme ci àjjana waaye bu fekkee danga ko wàccoon sa ginnaaw dawoo ko jëfe it womat la jëme ci sawara kon moom noonu rek moo tax jul bi kon daa war di fexe di setantal alxuraan di ko xam te di ko jéem a jëfe li mu ci xam te yàlla tax waaye xam ko nag bu nag jëfe woo ko nag moom loolu moom ëpp naa def ndax ni ñu ko waxee léegi bu ëllëgee ma xam day layante yow ba yay la nag nga mujj nekk ku texee di léegi nag lu am solo mooy kullu naas yaxdu fa baa'i'un nafsa mu'tiquha aw mubiquha maanaam nit ñi buñ xëyee dañuy def ñaari xaaj benn xaaj bi day jaay boppam yàlla di def la yàlla digle di moy ay tereem ñooñu nag yàlla goreel leen ci sawara beneen xaaj bi nag jaay seen bopp iblis ak bakkan ak bànneex topp ci loolu rek nag ñóoru ci di wéy ba defee bu leen yàlla dëbaatu la ñu daal di alku na daal di texee di kon nit ki daal moom benn mu jëf lu baax ba mu jëf lu bon loolu la bëgg a wax bu dee ma ngay def lu baax yàlla di mooy ay tëram kooku daa jaay boppam yàlla te njëgg nag moom mooy aljana mooy ak texe koo xam ne nag moom boppam da koy jaay iblis ak bakkan ak bànneex moom njëgg mooy ak texe di rek